sëñ Cheikhouna moom ku ne xam na ne mën naa ne noonu Cheikh Abdou Lahad defoon diggam ak Serigne Touba te Serigne Touba defoon ko diggam ak yonent bi moom itam noonu rek la def diggam ak Cheikh Abdou Lahad ndax diirub Cheikh Abdou Lahad di fi ne Serigne Cheikhouna mii amul ci boppam dara léppam da koo jébbaloon Cheikh Abdou Lahad guddeem ak bëccëm ak am xëyam ak ngontam ak yëngoog léppam ci Serigne Abdou Lahad la jëmoon di ko taxawul liggéey yi nga xam ne moom la doon liggéeyal Serigne Touba tàmbalee ko ca liggéeyu daara ya doon kenn koo xam ne nii daa laxasaay woon ànd ak donga yi di xëyee ko gont ca tool ya doon ab donga ni ñoom su jógee ca liggéey booba itam li nga xam ne sëriñ bi da koy toppatoo mu jëm ci wàllum liggéey yi mu doon taxawal muy sànce yu mag yi newoon ci Touba moom itam leerug Touba lam cay yónnee ak lam cay doxloog lam cay def lu lépp mu doon ci ab tànkam doon ci loxoom doon ci bëtam di ko ca taxaw ci gépp anam mista taxawalal boppam dara lépp lu misa am rek Cheikh Abdou Lahad la ko misa jébbal ba ci bis yi nga xam ne nii ñu ngi koy taxawal ci kër gi sax bis yëpp Cheikh Abdou Lahad koy woo jox ko ci ndigal lu demee ni gàmmu geek boolem bis yi am ci kër gi dégg nañ mu wax benn bu ci nekk na mu egsee ci moom nga xam ne sëriñ bee ko woo waxal ko boppam jox ko ci ndigalul mu di ko taxawal mu di ko def kon moom léppam Cheikh Abdou Lahad rek la ko joxoon loolu nag moom lay wéyee ba léegi si ndax bi ñu gisatut sëñ Abdou Lahad ci saaxir itam noonu la def Serigne Sidi léppam Serigne Sidi la lu muy yëkkati wala mu koy teg ci ndigalul Serigne Sidi lay doon akuk bëggam gis nañu mboolem taxawaay yi nga xam ne mi ngi koy am ci kër Serigne Sidi gi ndax bépp liggéey boo xam ne liggéey bu mbooloo di def la wala bu ñuy soxlawoo ay teewaay la sëñ Sidi da koy sant muy ànd ak donga yi di ko def nam ko daan defee ci jamono yi sëñ Abdou Lahad di ko def it na nga xam ne noonu la ko daan defal Cheikh Abdou Lahad kon moom doxin woowa rek la am ba léegi waaw kon daal loolu mooy taxawaay bi mooy itam kon leerug Touba bis bi boole noog nag sëñ Cheikhouna mii nga xam ne jëmm la joo xam ne du ma wax ne ci la waaye ci njabootu Serigne Abdou Lahad ci ñi teel a mokkal alxuraan bind ko ca la bokk ci ñi jëkk a bind ci ñi jëkk a teel a bind alxuraan ca la bokk ci njabootu Cheikh Abdou Lahad ba mu ca bàyyeekoo itam taxut mu teggi tànkam daa mel ni loola da koo dolli pas-pas ba mu mel ni taxaw wayjuram daal di dikk ci boppam nag mu dellu siwaat ànd ak wayjuram ni ko sëñ bi waxee léegi sëñ Dame Jigal mu baax mi wax ne lépp lu sama wayjur bëgg maa nga ca wayjuram it ne ko nag may jàpp naa ne yow ku ma mën a wet li nga dinaa la jàpp dimbali la bëgg ñëpp gis la xam la xam-xam leerug Touba saay rek baati nag lépp lu dul xeeti fàtte ci lu waay xam te dootu ko fàtte dafa mel ni bu fekkoon ne nit dina ko doon ci nit jëlee na ko ci Cheikh Abdou Lahad ndax Cheikh Abdou Lahad daawul fàtte doonut woon kuy fàtte loo ko mos a xamal bu ko xasee xam na ko dootu ko fàtte sëñ Cheikhouna it nag dafa mel ni roy na ko arfin bi arfin te loola mooy li nga xam ne nuit moonu boole ak moom mbooloo mi nga xam ne ñoo topp Serigne Cheikhouna itam nga xam ne ñu ànd ak moom li ñu ànd ak moom mooy ni ko sëñ bi waxee léegi rek ne sëñ Tuubaa àndee woon ak yonent bi def ko jëriñam di ko liggéey di xëy ci yàlla gont ci yonent bi noonee la Cheikh Abdou Lahad defoon di def ci Serigne Touba ba lépp lu muy liggéey Serigne Touba la ca daa jiital sëñ Cheikhouna it dafa jiital mbiram mépp da cay jiital sëñ Touba boole koog nag topp ñëpp ñoo xam ne sëñ Touba joxañ na leen ñu ànd ak ñoom liggéey bi ba yegg si ci gisatul Serigne Abdou Lahad Serigne Touba mu wàcc fi koo xam ne nag moo di jëwriñam doon koo xam ne moom mu la sëñ Abdou Lahad jëkk feeñal ci jamono mu topp ko mel ni Serigne Abdou Lahad jógewu fi sëñ Sidi moo fi Serigne Abdou Lahad ci moom mu doon Baay Faalu sëñ Abdou Lahad nag rek ak mboolem moom yëpp nag ànd ak ñoom di liggéeyal sëñ Abdou Lahad di liggéeyal sëñ Sidi ba am ngërëmam mu leer ma leer yàlla itam ni toll na ay jamono bés bii nuy def tey jii lu ci waay bëgg a xam moom mii nga koy laaj moo koy xamle moo ko xam di ko xamle loolee fàttewuñ ci dara jàpp naa ne itam nekk na koo xam ne ku ànd ak moom du nuroog ku àndut ak moom ndax jëmm la joo xam ne sëñ Touba doo nga ko ñor te sëñ Touba yàlla doo nga ko ñor leerug Touba yàlla nag képp ku mu ñor lay ñor ab jullit as gor ñor na la kon sëñ Cheikhouna noo ngi ñaan sunu borom yàggal ko fi téwéral ko ak mboolem ñu ànd ak moom noo ngi ñaan itam mboolem ku ànd ak leerug moom Touba yàlla bu mu sooy te du sooy kenn nit sëñ Cheikhouna du sooy